الله الرحمن الرحيم هدايق الفضائل في قمة خير الوسائل بسم الله الذي لا ينفد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum rawatina ñi ñuy seetaan ci télévision Touba TV rawatina nag talaatay Cheikh Ibra ñi nga xamee ne ñi ngi koy seetaan ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak yokku ci barkeb Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku ne xam na ni thème émission bi tey mooy lii ñuy waxtaanee muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak tarbiya looloo tax seen mbokku taalibe Khadim Bamba ñaa bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw fii ci Touba fa seene seq ak waxtaan ak jëmm ji nga xamee ni ràññee nañ ko ci pas-pasam ak yitteem ak liggéey bi nga xamee ne mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina kooku mooy kan Serigne Cheikh Fall borom Mbowor ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko doon koo xamee ni yitteem ak bëggam du dara du liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu miin ko lool ci télévision Touba TV waaye miin ko lool ci waxtaan yi nga xamee ni mi ngi koy def wax dëgg yàlla waxtu wu yëkkatee kàddoom taalibe yëpp bàyyi ko xel ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul xam naa laaj bi ñu koy njëkk a laaj Fall ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la tey bu ñu doon indil ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak tarbiya ndax dañoo seetlu fii jamono tollu tembe liy bëgg nduru ak Baye Fall bari na waaye li ñuy wax yar ak i teggin ak yor doxalin woo xam ne ku gis xam ne kii yar nañ ko tarbiya nañ ko dafa jafe fii jamono tollu tembe tey boo ñu ci doon indil ak leeral ginnaaw bu ñu la nuyoo ana loo ñuy wax asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di sant ci seen i taxawaay seen bëgg lu baax ak seen defar ak tër bi ak Baye Fall de moom mi ngi tàmbalee ci Cheikh Ibra ak tër bi at yoonu murit koy def am na ñu ko daan def bu njëkk waaye ba yonante bi demee ak léegi sëñ Tuubaa ko yeesalaat te ki ci gën a siiw ji ñu mu ko seqalit mooy Cheikh Ibra daanaka ak taalibe bi yàllaa ko jëkk ndax yonante bi ci boppam da koo jëkk ne jébbulul mu ne ko établis millata Ibrahima ani aslamtulillahi rabbil alamina jébbulu naa ci borom bi ne mu ne ko établis millata Ibrahima anifan kon toppal yoonu sa maam Ibrahima wa maa kaana minal musrikiina mu Ibrahima mus ta bokkale Ibrahima la siiw fa Ibrahima ku doon téléphone am na fréquence am na réseau am tonalité am crédit mu topp ci woowu yoon mu del ne fa man aslama fa awlaayka taxaraw rasadan ku jébbulu gore nga jub nga waa mal xaasitoon na fa kaanu di jaanama ataban na ci yàlla musal yëpp jullit loolee nag yoon sëñ Tuubaa noonee la defoon ndax dana baan li ku li man lawu ma xoolu anul wasilatu wa rasulu képp ko am xel mbaa nga am xalaat daal da nga xam ne yonent bi sama sëriñ baan li ku li man lawu wilaaya kaw nii li xaari xel baraaya aaya képp koo xam ne am nga wilaaya da nga xam ne man maay kiimaan ak suñu borom daal ne yàlla àllalaay bi la taqarin woo mu ree taq bala daa gis yàlla ba noppi yàlla soog ko yebalaat ci yonent mu ne daal ne yàlla àlla Muhammadi waxaat li Muhammadi li samadi xam nga kon daa gis yàlla yebal ko ci yonent bi ne ko dama kookee ka dama ko joxe ndigal kenn dootu ñëw ci jaarut ci fi man te jaarut ci moom boo demee jaar fa mu indi la bu ko xamal sax ne ñëwoon nga fi man da nga gis fi ne boo doon ngoro fi béréb da nga wax ak ndey jaag baay baag da nga wax ak ndey ja wax ak ndaw sa ñi bëgg la ba noppi nag ne la demal ba gis baayam ndax jeesi la deesu ko jëkk ci mbaram Cheikh Ibrahima daanaka googu wet moom it ne sëñ Touba def ci diggam ak yàlla moom it noonu la def ndax dañ mas nay xibaaru jébbalam sëñ Moussa Ka ba mu koy nettalam jébbalam daana mas nay xibaaru jébbalam bay wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe nga xam ne kon moom it yàlla la jëkk a gis ci sëñ Bamba mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe waaw Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ci buur Cheikh Ibra topp fay pexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foofu fexe mu wax ko tegtal yi fa moom sëriñ bi woon ko la fa moom mu xam ne gis na ko ka ko moom mu daa di fa mbiram joxe te daa wax ne suñu borom ba mu ko waxee loolu moo ko tegtal da ko ne tegtal ko yoon wa aw murit ab murit de aw ba raw pexam marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texe nga xam ne nee na ba muy jébbalu yàllaa ko tegtal wax ko ni ñuy defe ba mu egsee fi sëñ bi raam di jébbalu nee Jibril la jiitu fi kanam ba mu sukkee la sukk ba mu raamee la raam ba mu mu woon ko ne ñuy jébbaloo noonu la ko defee waaw nga xam ne kon ñoom ku ci ne gisal nga yàlla sa bopp ba noppi soog a gis kam la booleel nga xam ne ka dem ba gis yàlla nag xam nga ne du woon ordinaire moom lam nekkan wéral na ci moom te it ba mu ñëwee sëñ Adama gi ñoom ba mu leen gisee donc ndax xam nga tay ba Dakar la jëkk a jaar ngir dégg Bamba di fa xaar fekk na sëñ tay ba Dakar ci Bamba cim njàng lay xamee pexe xam nga sëñ tay ba Dakar Bamba lee baa fa nekkoon
waaye nee na kooku day gis ci lasaraar rek seet lay xame mu bàyyi ko fa jàll si moo tax bi mu ñëwee fi sëñ bi nag ba jébbalu nag am na keneen ku ko naan mu daa lu Bàmba wax mu daa di naaw fóore jur yi ci sant saaw naa ko da ngay delli gannaaw jàngil muritu du pexe xam nga moom kee nee noon ci mu jàngalay xamee pexe moo tax mu bàyyi ko kii ko naan jàngal muritu du pexe nag moom xam na li gënum njàng moo tax mu ñëw ci sëñ bi te sëñ bi dana affichement si na ani dafatiri fala takon an xidmati bi fatiri li ne ci man xajut ci diggante ñaari feggu te xam-xamum njàng mayu ko kon nag dee leen sax ci di ma liggéeyal boobee nag lañ ne sëñ bi sëñ ñooñee nag ne kii li mu def ci yoon weeg ni mu woon ci aal duñ ko yóbbu ci sëñ bi ndax ni seen jëmm yu loomaatee daal bu jàkkaarloog mën naa weesu fii mu nekk sëñ bi laaj leen ne leen ana ki ngeen àndal ñu ne ko ànd noog kenn ba mu ñett yoon mu ne leen kenn ñu ne ko kenn àndal na yaram wi daa wérut mu leen waaye na egsi ba mu ñëwee da ko ne sëñ Bamba feeñ nga de mu ne ko Ibra Fall moo feeñal mu ne ko danaa la def ne jant benn pan weeru koor léegi nag ba mu waxee loolu mu ne ko luy say tànk mu ne ko ku ma eggale ci yàlla laa bëgg Cheikh Ibra sëñ mag bi ne ko nag loolu maa ngi koy soog a dégg ci sa gimiñ mu ne ko nag may egg ci yàlla daal laa bëgg danoo jàkkaarloo daal nga dem a gàntu waaye bu ma jàkkaarloo nag sa jëm ba mu waxee lu yàgg bu doon sa xabru laa fekk donc danaa ci jaamu yàlla ba egg ci yàlla nee sëñ biir ne ko sa aalu moom it ne ko nag may sallallahu alayhi wa sallam mii ma topp kat ba dégg Xaadimu Rasuul fekkuma ko fi li dox suñu diggante ëpp na ay nangami junni at waaye xam ne ci suuf si la daan jóge asamaan seego daan tiim ak jant bi ci laa jokkoo ak moom ba jot Xaadimu Rasuul kon loo fi amut ci yow la mu ne ko lu ma fi amut dafay nekkut ba mu jébbuloo ba noppi nag ne ko li ma lay ñaan nag mooy sama mbir lépp dencal ma ko ba ëllëg lu toll ne cinkóoru kawar bu ma ko jox ci sama liggéey ne bi mu demee ba yëf yi dox ba mu amub diir nag suñ mag bi Cheikh Ibra ne ko suñ Bamba dangaa jóg ci lan diggee woon mu ne ko de mu ne ko yii nga may boole ñu dema topp de dama laa waxoon lu wér mu ne ko nag loo gis ci sa mbir ci àddina de xamal ne faxasiiti wóom la ba nga sukkee jébbul daal la taxan ci sa wóom yow moo la topp waaye sa mbir lépp nga denc jom yowmal xiyaam waaw te kookee ko doon wax da ngay dellu gannaaw jàngil murit duy pexe ab dëkkam ba mu lakkee Cheikh Ibra moom la sëñ Tuubaa yeba ne ko demal defar kër ga mujj gam doon wax ci moom nag Cheikh Ibra ne ko nag liggéey sëñ Bamba de nii la dellu gannaaw gi lay joxe kon bi moo defar kër ga woddu jigéen ña samp fa njëlal ren ba déwén mu ne ko nag la yoon ma jaaran nga di ko xeeb nag mooy lii julli miñ ko daan sant dana julli yër sa bàmmeel la bàmmeel yër ko feesulu ko Ibra Fall day wuti lu mu ca def te xam nga salaatal li si këré lañ wax julli ngir fàttaliku yàlla am na ñoo nag bu ñu julli sax dañuy fàtte dee ña ngay këlkin lañ nekkan ca bëccëg ba ak luñ bëgg a sëlmal ba dem ci ndax am na commerçant boobu ba muy julli ba mu waree wax asalaamaaleykum ci 40 la faxasib jéem nga xam ne doon këlkin bismillahi rahmani rahim hadaa'iqul fadaa'il fi xidmati xayril wasaa'il bismillahi alladi la yanfadu